jërë ngeen jëf asalaamaaleykum yéen ñu nuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 tey ñu indi leen benn vidéo bu doy waar mu nekk sunu benn mbokk sénégalais buy wuyoo ci turu Amadou nekk fële ca Tunisie di fa dund ay jafe-jafe yu taratar kenn ku nekk xam na situation sénégalais yi nga xamante ni ñoo nga foofee ci réewu Tunisie depuis bi nga xamante ni seen président yëkkati na kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati woon jëme ko ci africain yi rawatina ñu ñuul ñi donte ni ñu ngi gis sax ñuy commencé di ci dellu ginnaaw moom mii di Amadou nekk kon xam nag dund ci ay jafe-jafe di dund boog ay jafe-jafe fan yii foofee ci réewum Tunisie di sàkku bu baax nam gën a gaaw rek état bu Sénégal taxawu ko ci jafe-jafeem yi nga xamante ni ci la nekk moo xam mook ay mbokkam yi nga xamante ni ñoo nga fa moo xam dañuy ñëw fii ci Sénégal wala dañuy mën a dund foofee libre comme ni mu ko waxee mu nekk ci àll bi di fa fanaan kon xam naa dañ leen di bàyyi ak vidéo yi ngeen seetaan ko rek incha allah pour xam jafe-jafe yi nga xamante ni moom Amadou mii mu ngi koy dund foofee donte gis nañ état bu Sénégal wala ministre des affaires étrangères ak it ambassade bu Sénégal foofee ca Tunisie génn nañ def ay déclaration xam ni kat ubbi nañ benn liste boo xamante ni képp ku bëgg ñibbi fii Sénégal dinañ lu indi waaye ñu bàyyi leen ak kàddu yi nga xamante ni Amadou yëkkati na ko. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Afrique ñu ngi leen di nuyu man Amadou laa tudd maa ngi fii si Tunisie gis ngeen ni instant nii si àll bi laa nekk waaye àll bi nii dëkk bi moo ko wër quoi waaw gis ngeen fii nii yëpp ay lamp la fii nii yëpp fii nii immeuble bii nii banque moo fi nekk STB banque fii nii tamit am na banque fii nii banque Tunisie nii moo fi nekk quoi fii nii Amin banque moo fi nekk immeuble bu ngeen gisee noonu ak bii nii man nag maa ngi fii si àll bi depuis 25 février depuis problème bi xewee quoi parce que le 25 février ñun fu ñu nekkoon fee si Tunisie ba bi le 25 février la ñu génnee le 26 lañ def marche bi man nag depuis boobu maa ngi fii si àll bi quoi fii laay fanaan fii laay fee am na bon quoi foofu laay fanaan waaye fii laay yenn quoi xam nga waaw donc comme ni ma leen ko waxee depuis boobu man maa ngi fii waaye man kese maa fi nekk waaw am na ñu nag ñu nekk foofu waaye man dama préféré toog fii quoi parce que foofu si biir dëkk bi boo fa duggee policiers yi bu ñu la gisee dañ lay jàpp dem tëj la si kaso bi naar yi tamit bu ñu la gisee dañ lay provoqué di la wax mooy raciste xam nga loolu moo tax man ma ñëw toog fii nii bu ma soxla dara damay dugg nag si dëkk bi dem damay làkkatu tamit quoi dem dugg si bitik bi jënd lu may jënd gis nga ndox bi foofu laa ko jëndee ndox bii nii foofu laa ko jëndee ndox bii nii ndoxu tunisien kooku foofu laa ko jëndee donc loolu moo tax man ma préféré toog fii nii man kese waaye man kese maa fi nekk nag man kese maa fi nekk comme que yaakaar naa fii moom dinaa fi calme quoi man kese waaw loolu moo tax ma daal fii nii xal quoi di jaaru parce que fii sedd na gis ngeen sama gémmiñ bi du génnee saxaar fii sedd na trop xam ngeen Maroc ak Tunisie ñoo gën a jege Europe te xam nga fii bu seddee seddaay Europe lay jël loolu moo tax fii sedd na tamit trop yenn saay saa day taw nees yenn quartier yi nii boo fa demee day taw nees xam nga boo nekkee si seddaay bi nii boo jaarul si seddaay bii nii boo fi yàggee day am njeexital si sa yaram parce que seddaay bu ëpp tamit baaxul si yaram xam nga dèjà ni loolu lañ nekk di dund nag gis nañ nag Guinée yóbbu nañ seen doom yi ñu dem ñibbi ak Côte d'Ivoire ak Mali yaakaar naa waaye Sénégal ba léegi gisaguñu suñu xaw ma ndax wax nañ si dara waaye man dégguma ñu wax si dara waaw war nañ génn nag ñu wax ñu rassuré ñu nekk fii nii parce que lii nii métti na quoi métti na trop ñun ñëpp gis nañ lu nekk di xew fii si Tunisie waaye ñun ñu fi nekk ñoo gën a sonn waaw da nga may jégalu nag parce que pour la quoi kii bi olof bi leerul bu baax waaw ñu ngi fii si seddaay bi man maa ngi fii nii seddaay man kese maa fi nekk si àll bi nii affaire bi daal métti na trop parce que même ñu doon liggéey fii si Tunisie ñoom ñëpp lañ génnee ñu ne kenn du fi liggéey der bu ñuul amatu fi place ñëpp nañ génn waaw
ñëpp nañ génn loolu lañ wax même ñu doon liggéey sax fii si Tunisie dañ leen génne quoi ñu ne doomu Tunisie yi ñoo fa war a liggéey ñoom daal soxla wutuñu der bu ñuul fii si seen dëkk même tey sax tey 5 mars def nañ mars nañ waaw man nag maa fii si sedda bi yàlla dimbali na ma waaye fii am na ay kii maa ngi jaar man kese la maa fi nekk waaye suñu jiit yi nañu jàppale sonn nañ trop te tamit fii sedd na man maa ngi fii nii instant nii daal waaw yàgg naa fi depuis 20 février bu problème bi amee man maa ngi fii nii am na nag ñu nekk foofu si dëkk bi waaye xam naa ñoom tamit duñ génn quoi duñ génn lu bëri waaw dañuy toog rek seen kër yi waaw calme man nag waaw gis nga lii nii xaalisu Tunisie la lii ma am téléphone loolu moo tax man xaw ma woon sax lan moo doon xew si réseaux sociaux yi xam nga tey dama ne woon pour ma def vidéo lancé ko ba xam ndax autorité yi nekk foofu Sénégal dinañ ko jot ñu xam ne sonn nañ trop nañu xool daal nan la ñu mën a dimbali ñu ku bëgg ñibbi mu ñibbi ku bëgg tamit toog fii si condition yoo xam ne condition yu baax parce que naar yi dañoo soxor quoi dañ lay provoqué di la saaga di la wax mooy racisme mooy nga xamante ne danga ciy gis sa bopp xam nga loolu yëpp loolu moo tax man ma toog fii daal waaw su may dugg si dëkk bi fii nii damay dugg dem jënd lu may jënd ñëwaat toog fii nii instant nii sedd na trop waaw loolu moo tax ma taal kii bi may jaaru tamit waaw affaire bi noonu la demee quoi état Sénégal nañu jàppale sonn nañ trop billaahi parce que même ñu doon liggéey sax génne nañ fu ñu doon liggéeyee te nit ku ñuul daal amatu fi place loolu la ñu wax doo liggéey doo def dara te boo liggéeyul doo def dara pour ñu yónnee la fi xaalis sax jafe-jafe la billaahi wallaahi te fii instant yi moom nañ ñu jàppale te yàlla tax waaw wallaahi sonn nañ trop métti na waaye yàlla baax ok merci jërëjëf man Amadou laa tudd nekk Dakar laa nekkoon waaye mooy loolu daal ni ma daan ko waxee lii nii xaalisu Tunisie la quoi 20 dinar lii mooy 20 dinar Tunisie lii mooy xaalisu Tunisie bi waaw man nag jërë ngeen jëf kon ñoo ko déggandoo maa fekk yaakaar naa fu mu am neenan ma wala dégg naa amatu fa yoon comme moom mii di Amadou nekk fële ca Tunisie di fa dund ay jafe-jafe yu taratar comme ni nga xamante ni lañ dégg mu wax ko ci vidéo bi depuis 20 février moom moo ngi ci àll bi ndax kat ñemewul a dugg ci dëkk bi ndax rek bañ ay fitna yoo xamante ni dinañ ko teg muy xam ne baax ni am na ay sénégalais yoo xamante ni ñoo nga sax ci biir Tunisie génnuñ ci àll bi mais dañuy nëbbatu ñemewun di génn moom mii fa nekk nag dund ko def vidéo am dal di ñu koy envoyé ngir ñu mën ko partager ba du ñàkk kenn ci kilifay réew mi dal di ciy jot kon ñu ngi sàkku ci mbokk yi ku ko mën a partager rek ba mu yegg ci ñi nga xamante ni ministère des affaires étrangères ak kilifa yi nekk ci réew mi yëpp ñu xam ni daal am na ay doomi sénégalais yoo xamante ni foofee ci Tunisie ñu ngi ci àll ba ñemewunoo dugg ci biir dëkk yi ndax ragal ay fitna yoo xamante ni leen ko teg ci fàttali nag tey dégg nañ benn ci information yi kii di Aïssata Tall Sall nekk ministère des affaires étrangères def benn communiqué di xamle ni mboolem doomu sénégalais boo xamante ni kat bëgg ngaa ñibbisi ubbi nañ foofee liste ci ambassade ba ci bu Sénégal ci réewu Tunisie ngir képp ku bëgg ñibbisi rek mu bindu fa waaye dafa mel ni dégg na noonu ambassadeur bu réewu Sénégal foofee ca Tunisie mu xamle moom itam ni amul benn sénégalais boo xamante ni tëj nañ ko fa wala benn sénégalais boo xamante ni am na fay jafe-jafe comme niñ koo xamee mu mel ni Guinée yóbbu na ay doomu réewam waaye Côte d'Ivoire ak Mali comme niñ ko déggee jël nañ seen ay doomu réew yóbbu leen réewu Sénégal nag ñoom nee nañ ñu ngi ubbi liste pour bind leen mu nekk mbir moo xamante ni yaakaar naa mbir mun waroon a gaaw la daal ak num gën a gaaw daal ñu defoon ko ndax lii dafa metti say doomu réew nekk bitim réew di fa dund ay jafe-jafe yu méttee métti loolu waratul la sax am xaar ak naa ñu ngi bind ay liste ak yu demee noonu ci suñ xalaat
kon bu ko defee daal war nañ leen a gën a taxaw jàppale leen ndax sénégalais kat dañoo sonn ndax bu nekkee fii ci réewu Sénégal sonn lool di nekk ci ay jafe-jafe te bu génnee dem bitim réew ngir mu gën a dund bi gën a métti ci ñoom ndax ñun Sénégal kat fii day mel ni ku jóge bitim réew la ñuy gën a fonk moom la ñuy gën a teg ci kaw waaye bu génnee dem bitim réew ñun ñoo fay gën a suufe gën faa doyadi ñu nekk ay maanaam teg ñu fa suufee ndax kenn ku ne xam ne ni li xew fan yee ci Tunisie képp koo xamante ni da ngay wax lii di droit de l'homme rek mbir mi war naa nekk mbir boo xamante ni mbir bu la naqari lay doon muy kàddu racisme yooyu nga xamante ni seen président bi yëkkati woon na ko. jërë ngeen jëf mbokki Mawahibou 221 ñoo ngi sàkku nag ngeen partage vidéo bi ba kilifa yi jot ci jërë ngeen jëf.